wala bok nga def sa précommande ci internet bi ci sa carte ñu yonne la ko ci sa poste keur nga man ta jot inshallah rabbi waye mbokk yi damay gëreum ak di sante ñi nga xamni tubarkalla président wali balagu sek lañ bëgg ba amuñ ci mom sago diko jappalé diko taxawu diko dimbali diko soutenir ci lepp lu mëna nekké waye yalla dogal may sen ambassadeur sen digënté ak walé ma dox ci sen digënté ak walé di sen dom ñi may sen xarit ñi may sen mag ñi may sen rak ci non la jaré di gërëm bu baaxa baax suma papa Mamadou Yatta Say Mamadou Yatta Say borom ak wa Kira jinn na 500 CD juromi téméri CD la jinn jappalé ko président Wali Balagu Seck ci li nga xamné moy sorti album bi néna ma ak wa Kira manako na mënuma dama bëgg képp ku fay yéwo di liggé ci ndox mi nga am ci CD yi man sen patron ma koy jinn may len ko papa jërëjëf yalla mi yor ko yalla na la fël bopam suma yaay aw baba Thiam Amadou Thiam Fatim Sey jigen ju mën gor momi jinn na 500 cd jappale ko ay entreprise am waye jappale ko it ay mbokam ndax ginnawum yatuna te tubarkalla mbok yi bar nañu te yat yi mom la dal Amadou Thiam Fatim Sey yalla la yalla fay ñi may lim nak sen xaaliss duguna ci sama loxo ba nopi man may joge Angleterre dem France def précommande bi jot ci cd yi dugal ko ci avion bi yepp lu ko Senegal ba ma yabal chef bi jël ko inshallah Etienne Borombordo Bayu Tara Papa jerejeuf Yalla mi yor ko Yalla na la fel bopam suma yaay aw baba Thiam Amadou Thiam Fatim Sey jigen ju mën gor momit jinn na 500 CD jappale ko ay entreprise am Thiam Fatim Sey Yalla la Yalla fay ñi may lim nak sen xaaliss duguna ci sama loxo ba nopp jot ci CD yi dugal ko ci avion bi amunu fayam borom centre de sécurité jerejeufati waye mam jaaru Diouf borom Canada jënd na 100 CD jëndal ko fondation keur mam cheikh ibrahim lu mal jëre jëfati soxna jaara pa parfum vip sunu xarit sunu soppé momi jënd na 100 CD pa parfum jëre jëf yalla yalla fay yalla yalla sam yalla yalla taa waye ma gëreum bu baax baax madame le ministre salimata gueye ndax mak moma and liggey bi diko coordonner ma nek fi angleterre diko doxal momi mu nek senegal diko doxal bu guddi jotté ñu dajé dal di waxtan bu teug ci ay cadeau jimi ci li nga xamne moy focus pour le 6 octobre sorti album du président Wali Balagu Seck disque d'or lañu bëgg te ni ma gisé mbir mi doxé amna yaakar ni double disque d'or lañu am wala disque platine waye li ma gis tabarkallah ma sha Allah yalla bu ci dug waye ndam dana feñ ba bet aduna ci lu dar inshallah ñuy xaar nak yenen parrain yi ak yenen marraine ak yenen grand frère wali yi rak wali yi yaayu wali yi nga xamne tay bëgg nañu def seen précommande di jind lim bu bari te wara jaar ci ñun ni nga leen xaar mama Aïda Sallou yaayu wali sama yaay ji mag lay xaar na xamna